seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. texte bi ngeen di gis ni suñu mbokk mu ñoo Abdul Ahad Ñang al baaxisu saxafiyu moo ko bind di ci wax ci lu jëm ci wàllu bennoo, tuddee ko al waxdatu ruuxul quwwa. bennoo mooy kàttanuk doole, mooy ruuxuk doole. di ci wax ci xew-xew bi xewoon ci Gàmbi mooy ilmaan jooju doon wax ci màggal gi ba wax ci wax yoo xamante ne ni jaruwut, ak mbokk yi jógoon di ko topp ci yoon. ci loolu lay wax nii muy texte bi am solo lool, ndax wax na ci jëme ci ñaari wàll yépp, ci niñ war a àndeekuk dal ak ni ñu war di waxee ak yépp lu bari leeral na ko ci. moo tax ñu fas ko yéene leeral ci wolof ndax mën cee jëriñu. mu ne waqaftu ala taaliqatin kathira tataallaqu bi qadiyati al imam al ghambi alladi qaddama fawqa minbarihi xutbatan la acrifu mawducaha walakinahu tatarraqa xilaalaha ila xadasi màggal wa takallama fihi bilahjatin qaasiyatin wa qawiyatin jiddan awrada fiha kalimatin lam yakun muwaffaqan fiha li xuluwiha min addiplomasiyati wa muraacaati xutwaati al irshaadi wa tawjih. nee na damaa gis ay commentaires yu bëree ñuy wax ci xew-xew bee xew Gàmbi muy ilimaan jooju nga xam ne daa am xutba bu mu doon def ci kaw minbaram. xutba ba nag tem ba dëgg-dëgg xawma ko, waaye ci biir xutba bi wax na ba tudd ci màggal, wax ci wax yu ñàkki teggin, wax yu ñagas, wax yoo xamante ne nii daal daray diplomatie amu ca. sàmmte wut ak àq ñaari dëkk yi, sàmmte wut ak kuy wax ci kaw minbar nan nga war a waxee, nan nga war a labiré, loolu lépp amu ca xutba ba, amu ci wax jooju. wax yoo xamante ni daal wax ju mën a yee fitna la. wajaatni min baadu videohaatin tuclinu ictidaarahu wajaatni min baadu videohaatun tuclinu ictidaarahu an kulli kalaamin la yaliqu bi janaabi almaquli fiihi. nee na ginnaaw bi sax gisaat naa ay vidéo mu naan day jéggalu di tuub lu mu waxoon di ci dellu ginnaaw. summa dahara lilyawma anna qadiyatahu ruficat ila almuxaakamati bi talabin min bacdi ixwaanina almuridina almutawaajidina fi Gambia yutaalibuunahu bil ictidaari alcalani. nee na ginnaaw bi tam gis naa ne am na ay mbokki murid yu nekk Gambi jël nañ mbir mi yóbbu ko ci yoon, ne imam bi daa war a jéggalu ci lu fës lu leer ba ñëpp gis ko, lépp lu mu waxoon ci màggal gi mu weddiwaat ko. kon léegi mbir mi dem na ci yoon. kon al amru alladi sababa fi tajammuci ixwatin salafiyina waraahu raficina hutaafatin mufaaduha assunnatu faqat. nee na mbir moomu nag sabab na am na ay mbokki salafiste yu jóg ñoom itam di yuuxoo ko wax naan sunna rek sunna. na mbokki wahabi yoo xam ne jug nañ ay salafiya ñoom itam di jiima jàppale imam jooju naan sunna rek sunna nangam sunna. walakinnani aqul, siblaat nee na maa ngi wax ne kullu aalimin aw murshidin rabbaani aw zaimin diini aw mufakkirin xur yataxaddasu fi l amri yajibu an yarfaca kalimatan tadcu ila alwixda aw ila alwaxda wa itfaa alfitna bacidan an xitaabi alxizbiyati waltatarufi waltaifiya. nee na bépp borom xam-xam wala képp ku jug di woote wala bépp nitu diine boo xam ne da ngay wax ci mbir mii, wala bépp xalaatkat boo xamante ni da nga am say xalaat rek di ci wax, nee na booy wax danga war a woote ci lu benn le jullit ñi ak lu fay fitna ji, waaye waru wax ci benn parparloo wala di far fenn naan ñii nekk ci dëgg wala ñii nekk ci dëgg. képp ku ci wax daal na nga woote ci jàmm, woote ci benn, woote ci dal, ndax fitna amul njariñ. ilman bi anna ixdaasa ayi nawcin min anwaaci linshiqaaqi aw shaklin min ashkaali liftiraaq laa yakunu fi maslaxati axadin fi lmintaqa. nee na ndax xam naa ne genn tàqalikoo gu mën di am
du doon njariñul kenn ci ñaari wàll yëpp. tàqali ko moom képp kuy woote jëme ca xamal ne du am njariñ, du jariñ waa suufiya du jariñ waa salafiya. li am solo daal mooy ñu woote ci bennoo doon benn, waaye di teqalee ka parparloo mbir mi di gën di yaatu, loolu neen amul benn njariñ, du doon njariñul kenn ci ñaari wàll yi. kafat fitnatun fiha ma yakunu fi Casamance min al mutalaba bil istiqlaali wa ma fi jumhuriyati Mali min fitnati al irhab. nee na fitna jee am Casamance ñuy woote naan dañoo bëgg a moom seen bopp, ak fitna yi terroriste jee am Mali, nee na loolu rek doy na sëkk ci ñu xam ne fitna amul njariñ, tàqale ko amul njariñ, woote ci jàmm ak bennoo mooy li am solo. wa aqulu aydan ma ahwaja shabab as-salafiyina ila an-niqat al-warida fi muhadarati Dr. Mouhamed Ahmad Lo al-akhira fi Mbàkke Bawol. innaha ta'malu fi ta'tir al-khitab at-tawjihi bi dawabit wa muqtadiyat la budda minha lahum fi sabil ad-da'wa wal-irshad. nee na tey jii waxambaane yi nga xam ne dañoo askanu ci salafiya ñu koy woy wahabiya, nee na jaadu na ci ñoom lool ñu digluwaat waxtaan wi Dr. Mouhamed Lo waxoon ci Mbàkke Bawol. war nañ koo teeluwaat ndax dana leen jariñ bu baax a baax ñoom ñi nga xam ne dañu aju ci kuréel googu. na waxtaan woowu kat Dr. Lo waxtaan na ca ci nan lañu war a discours yi nga xam ne day jëm ci di woote, nan lañ ko war di fexe ba cadré ko ba mu am ay règlement yu leer nañ, nga xam ni ngay waxee, xam li nga war a wax, xam fi nga war a waxee. kon ñoom ñi nga xam ne ay ndaw lañ jug di wootee ko wax, war nañu digluwaat discours boobu, ndax leeral na ca bu baax a baax ñoom ñiy jug di wax ak a woote règlement yi ñu war a làmboo ak fi ñu war di jëm ak nañu war a waxee ak li waxtaan di laaj lépp lu ci bëri docteur leeral na ko ci discours boobu mën a def ci Mbàkke Bawol. kon ñoom ndaw ñooñu nga xam ne dañoo askan ci kuréel googu nañ dem digluwaat waxtaanu docteur Lo woowu, muñ ko digloo dana leen jariñ bu baax a baax. walakin fi lmuqabili aydan ma ahwaja shabab almutasawifa ila taalimi mashayikhi suufiya fi kayfiyati almuamalati maa almuxaalif bacidina an uslubi altahdidi bi istixdaami alquwati walqaswati fi rudud. mu ne ba tey ndaw ñi nga xam ne itam dañoo aju ci kuréeli tasawuf yi muy tariqa yi, ñoom itam war nañoo diglu juwaat bu baax a baax njàngalem seeni sëriñ ci nan lañu war a jëflanteeg ku wuteeg yow, bañ faa nekk di ko xupp wala ngay jëfandikoo doole wala ngay tar ci boo koy tontu di ko tontu ñaga sa yooyu. loolu yëpp boo demee ci téere yi tasawuf yi kilifa yi jàngal nañ fa nan nga war a jëflanteeg sam noonu ci ak nooy ak dal. kon ñoom itam war nañoo delluwaat nafarawaat téere yi seen sëriñ si ñoom ñi nga xam ne aju ci wàllu tasawuf. fal islaamu alladi yajmacu altawaifa ala ixtilaafi mashaaribiha huwa diinu alsamaxati wa xusni altacaamul wa diinu almuruati walinfitaax wa diinu cadami alikraahi ala alictiqaad wa diinu alixtilaafi fi alafkaari wa wajahaati annadar. nee na lislaam mi nga xam ne day boole ay kuréel yu bëree yoo xam ne dañuy wote, ñi nekk ay malikiye, ñi nekk ay xanaabila, ñi nekk ay shafiiye, te ñëpp doon ay jullit nga xam ne mën nañoo wote ci ay gisin yu bëree te teewut ñëpp ay jullit lañu doon. dañoo war a xam ne lislaam daan nangu loolu, wote ci ay gis-gis. ñu xam ne lislaam diiney jéggale la, diiney rafet noo jëflanteel la, diiney mbañum rus la, diiney ubbeeku la ba kenn ku ne nga nangul ko gis-gisam. lislaam diiney bañ a forcer kenn la, kenn du forcer ci wàllum pas-pas ne nit daa war a gëm li far force, déedéet, la ikraha fi diin. lislaam dañoo war a xam ne diiney wute ci ay xalaat la, nit mën naa gis ne nii kay gisee ne waaye teewut ñëpp doon ay jullit. loolu dañ ko war a xam ba ñu mën di nangulante ci yenn wute yi, bañ boo nit ànd ak yow ci gis-gis rek nga ne ab yéefar la wala ab nitu bidaa la ak mel noonu. nga war a xam ne lislaam nangu na wute ci ay xalaat ak i gis-gis waaye teewut ñëpp doon ay jullit. loolu bi nga xamee rek dañu noppal.
فالمطلوب من الداعية فقط هو الإرشاد والتوجيه والنصيحة بأسلوب متصف بالليونة والرحمة، عالما بأنه إن كان يقال في فرعون الكافر فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى فغير فرعون بل واحد من أهل الإسلام من باب أولى. neena li ñuy sàkku ci ki jug di woote ci lislaam mooy moom daa war di woote rek ak a jubal nit ñi ak di leen laabire ci melokaan wax ne di ànd ak nooy ak yërmande. booy woote da nga war a ànd ak nooy ànd ak yërmande ànd ak yéene ki ngay woo mu jub waaye bu ko forcé. yow woote rek moo la war waaye jubal kaak yooyu moom ci yàlla laaju. yow nag li sa yéene mooy waxal wax ju rafet woo ko ci anam gu nooy anam gu am yërmande waaye bu ko forcé. ndax comme que Firawna ci boppam la sun borom di waxal ci alxuraan di digal yonent yàlla Muusaa naan ko bu ngeen demee ci Firawna na ngeen ko wax ju nooy ndax mu mën a fàttaliku wala ndax mu mën a ragal yàlla. Firawna mi nga xam ne ab yéefar la woon gëmut yàlla comme que moom la ñu digal ne bu ñuy wax ak moom nañu wax ak moom ci wax ju nooy kon rawatina booy wax ak ab jullit nag. ab jullit moom wax dëgg yàlla ki xam ne gëm na yàlla ba noppi xam ne da nga koy laabir rek ngir mu def nii wala mu def naa kon kooku wax dëgg yàlla booy wax ak moom mën ngaa wax ak moom ci wax ju nooy waaye di ko naan ab yéefar nga ak dangaa bidda ak dangaa num tërit loolu wax dëgg yàlla moom jaruwut. hidaayatu tawfiqi bi yadillahi subhaanahu nee na jubal nit ki loolu ci loxo yàlla la nekk. yow daal li la war mooy waxal rek te ànd ak yéene ki nga waxal jub. boo waxee nag ba li nga war a wax lépp nga wax ko nag li des da ngay bàyyi ak suñu borom bu ko neexee mu jubal ko bu ko neexee mu bàyyi ko. wa ma ladayka ayyuha daa'iya nasibun min hidayati al irshad nee na yow bi nga xam ne yaay woote amoo ab cër ci jubal ki ngay woo déedéet. yow li la war mooy wax rek waaye jubal ga moom ci loxoy suñu borom la nekk. innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha. ittabi' amra allahi fihi qadra almustataa' warham xalqah aaliman bi annahu law shaahu taala la hada nnaasa jamian. nee na yow miy woote toppal ndigalul yàlla ci sa kem kàttan mooy wooteel rek li nga mën lépp na nga ko def ci woote bi wax ju nooy wax ju rafet ànd ak yërmande xam ne jaam ñi kat su neexoon yàlla mooy jubal ñëpp wala yàlla moom la neex ñii dëng ñii jub kon yow waroo force kenn ci ne daa war a mel nii far force déedéet. yow wax rek moo la war ak yéen a ju rafet. fal manhaju salimu fi daawa huwa manhaju almustafa alayhi salatu wassalaam wa kaana yahdi nnaasa bi rahmatihi wa yuxaatibuhum bi xikmatihi wa yanaalu minhum li shiddati tathiri fihim. nee na yoon wu baax yoon wu leer wi mooy yoon wi Mustafa alayhi salaatu wasalaam tànnoon yoon wi mu jaaroon daan woote. ku bëgg a jaar ci yoon wu baax da ngay jaar ci yoon woowu mu jaaroon te mooy da daan woo nit ñi di leen woo ci yërmande di wax ak ñoom ci xikma bu ko defee nag wax jooju day daal di am taasir day jeextal ci ñoom bu ko defee ñu nangu koo topp waaye boo leen bëggee forcer rek nag wax dëgg day daal di waar. wa ma qissatu muamalatihi maa al arabiyi alladi baala fi masjidihi bi baidatin an daakiratina. nee na sàmm boobee nga xam ne daa ñëwoon ci jàkka yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di fay tuur ndox. nee na xisa boobu nekkul loo xamante ni fàtte nañ ko déedéet boo yëree téere yi da nga ko gis ab sàmm boo xam ne ñëw na ci jàkka ji daal di fay tuur ndox gaa yi nar koo dóor yonent bi leen bàyyi leen ko mu tuur ndox ba noppi mu daal di wut ndox ñu sotti ko fa mu woo ko ba mu ñëw mu wax ak moom ci ndànk ne ko fii jàkk la bërëb bu ñuy tuddee yàlla la kenn du fiy tuur ndox nga xam ne kooku daa mujj daal di bu tuub itam daal mujj na nooy loolu daal moom xisa bi dama teewlootu dëgg-dëgg kii ba waaye daal yonent bi moom waxut ak moom ci xëtër da ko wax ak moom ci ndànk bàyyi ko ba mu tuur ndox ba noppi mu woo ko wax ak moom ci wax ju teey. raaji'u aydan addu'aata ta'aalima annabi sallallahu alayhi wa sallam fi tawjihi wa nasiha wa dhalika min xilali al-isghaa'i ila tawjihaati al-ulamaai al-munsifiina al-muxlisiin fa thammata tanjaxuuna fi amalikum. nee na dem leen ngeen toppaat njàngalem yonante bi dem leen ngeen nafarewaat ko ci nan la daan wootee ci nan la daan laabire nit ñi ci mbaax ak ci laabire ak yërmande mun ko defee rek
ak ngeen diglu seen borom xam-xam yi nga xam ne ay borom xam-xam yu maandu lañu sellal lañ liñ leen di wax ci nan lañu war a wootee nan lañu war a labiré nee na loolu su ngeen ko digloo di ngeen am ak réussir ci seen li ngeen di def muy woote bi ngeen di woote waaye nag boo bàyyee loolu nag dem topp sa yoonu bopp nag bëgg a forcer nit ñi ak njub loolu moom day daal di waar السنغال يمكن القول بأنه رأس السلفية في غرب إفريقيا نانا منس نا واني سنغال موي كابيتالو سلفيست في سو أفريقيا وقد علمت أئمة ودعاة منهم يقدمون خطبهم في المنابر والمحاضرات في تجمعاتهم ولم أسجل لهم انحرافا أحدث ضجة تذكر هذا يعني أنه إن بقي في الساحة العلماء وأصحاب الكفاءات العلمية والأهليات فكل شيء يجري بأمن وأمان نانا xamesna fi ay borom xam-xam xamesna fi ay iliman xamesna fi ay wootekat yoo xamante ne nii ñi ngi bokk ci salafiya te teewul ñi ngi joxe seeni xutba ci minbar yi def ay muhaadaraat ci seen ndaje yi ñuy def waaye mosee futa gis ci ñoom dara luy nuroog ak jàddu yoon dara jenn wax ju ñàkk teggin wala joxan day indi coow musee su ko gis ci ñoom ne loolu nag day wane ne mbir mi buñ ko bàyyeeg ñi nga xam ne am nañ capacité bi te yelloo mbir mi ñi nga xam ne xam nañ nan la ñuy waxee xam nañ nan la ñuy wootee buñ ko bàyyeeg ñoom rek dara du dëng lépp dana jaar yoon waaye nag gone yi nga xam ne dañoo xëy rek jàng ñaari téere rek yor seeni téere seeni làmmiñ di wej moom ñaari fitna yu bëree bëree ñoom ñoo koy indi ndax fañ war a jaar dañ faa jaarul mu ne wal mushkilatu takmunu fi ashxaasin lam yasbiq lahum takwinun daawi wa yajri fi uruqihim suxunata dimaai wa xiddati shubuwa wa qaswati alkalima wa xushunatu aluslubi wallahja fa yufsiduuna akthara mimma yuslixuun nee na problème bi lépp li ko waral mooy ay nit ñoo xamante ne nii formation bi ñu war a am amuñu ko fa ñu war a jaar ci jàng jaaruñu fa jàng ñaari téere ñetti téere rek jug ne dañuy woote xam ne daanaka digg arab ba mu lañ def waaye lañu war a jàng dëgg jànguñu ko ba defee ñooñu nag ñooy jug di woote boole ko doon ay xale yu ndaw seen der di tàng bu ñuy wax duñ neex dara di wax yu ñagas daanaka ñooñu rek ñooy waral problème yu bëri bu ko defee nee na ñooñu nag li ñuy yàq moo ëpp li ñuy defar allahu almustaan wa alayhi tuklaan allahumma salli ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain